mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloo ngeen ngir jox leen seen xibaar météo ANACIM mi ngi leen di yëgal ni incha allah pënd bi ñu jotoon a nemmeeku fan yi weesu dina tàmbalee wàññeeku incha allah ëllëg rawatina ci mën nañu wax sax réew mi yëpp ànd ak tamit péex goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci lii ëpp ci réew mi li moo gën a fës ci xibaaru tey mbokk yi mën nañu wax woyax animation satellite bi ngeen gis ni incha allah ba léegi ngelaw gu penk gi ñu doon faral di nemmeeku fan yi weesu yëpp dina fi desandi tuuti ànd ak tamit asamaan soo xam ne léeg-léeg dina ami niir léeg-léeg dina xaw a leet ci yenn goxu réew mi tey di ngeen gis ni tamit buñ demee ba ci week-end bi ngelaw gi dina tàmbalee changé di jugee bët gànnaar pour ñëw ci gox yi féetee ca boori géej gi prévision guddi gi nag dañ ciy gis ay température yoo xam ni ba léegi desee nañoo kawe ndax bu ñu xoolee lu dul Ndakaaru Kaolack ak i Bakel température yi ci guddib tey ji minimal yi du ñu àgg ca daanaka fukki degré ak juróom-ñeent yooyu sax lañ nar a nemmeeku incha allah ca Kaolack ak i Bakel te bu ñu ñëwee ca Ndakaaru jàppale ni température bi gën a kawe foofu lañ ko nar a nemmeekoo donte ci ñaari fukki degré ak benn rek lay toll te ca noonu nag jàppale ni ba léegi war nañu woy di nemmeeku féex ci gox googu ànd ak tamit température fukki degré ak juróom-ñett ci digg réew mi ci bët gànnaar waaye tamit ci bët Saalum rawatina boori Casamance ca noonu nag fëy ca Kolda la température yi néew yi di féetee ba léegi fukki degré ak juróom nañu yaakaar am incha allah ci guddib tey ji foofu noonu ca Kolda te mooy température bi gën a néew bi ñu xalaata am incha allah ci réew mi yëpp bu dul loolu comme ni ma ko waxee rek di ngeen gis ni température fukki degré ak juróom-ñaar jàpp fukki degré ak juróom-ñett dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci lii des ci réew mi ngelaw gi nag dinay jugee penk ba léegi ñu mën fee nemmeeku tuuti poussière pënd goo xam ni daanaka ci gox yi féetee ca boori sow mën nañu wax sax benn pàcc bët gànnaar ak digg réew mi foofee la nar a ëppee waaye bu dul loolu bu ñu demee ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg mbokk yi di ngeen gis ni ngelaw gi dina wéy ba léegi di jugee penk waaye pënd bi dina tàmbalee wàññeeku bu baax ndax gisin bi dina yokk bu baax a baax ci réew mi ànd ak tamit ba léegi tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku ca penk réew mi bët Saalum waaye mën nañ ci laaxaale sax digg réew mi nga xam ne ay température fanweeri degré ak ñeent dinañ ko fa nemmeeku ci yenn gox yi comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi waaye dinañ am fanweeri degré ak juróom fële ca Tamba fanweeri degré ak juróom benn nar a nekk température bi gën a kawe ëllëg ci digg bëccëg te ci digg réew mi ca Kaffrine nañ ko nar a nemmeekoo bët Saalum nag di ko dalee Ziguinchor ba Kédougou température yi dinañu yëg ba toll ci fanweeri degré ak ñeent mu nar kaa tolloog léegi incha allah Bakel fële ca penk réew mi te bët gànnaar moom ay température fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak ñaar dinañ ko fa nemmeeku ci lii ëpp te Ndakaaru boo leen xoolee ba léegi ñaari fukki degré ak juróom-ñeent la ñu fa yaakaar comme température bi nga xam ne moo nar a gën a kawe ëllëg incha allah ci digg bëccëg te mu nar a doon température bi gën a néew mën nañu wax ci réew mi nar kaa enregistré incha allah ca soowu réew mi fële ca Ndakaaru lii nag mooy liñ leen bëggoon a baaxee ci bisub tey ji mbokk yi donc jàppaleen incha allah pënd bi dina fi desandi wala bokk dina tàmbalee dem dina wàññeeku bu baax a baax sax nag buñ demee ba samedi ëllëg gaaw dina tàmbalee dañ ba sax durant week-end bi incha allah ñu nemmeeku ni dina dem bu baax a baax waaye tamit jàppale ni ba léegi péex gi nga xam ne doon nañ ko nemmeeku ci guddi gi jàpp fajar moo fi nar a desandi nar a laal réew mi yëpp te ca noonu tamit sax mën nañu wax ba boori Ndakaaru mi nga xam ne température ñaari fukki degré ak benn ñi ngi koy yaakaar ci guddi gi comme minimal jàppale ni ba léegi foofu tamit dina wéy di féex incha allah guddib tey jàpp ëllëg ci fajar lii moo ñëw seen xibaaru météo mbokk yi dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje altine incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam